حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد والحمد لله بعد كل أحد والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن سيدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله مولانا العظيم. ñaan buur bu tedd bi Mawlaana tabaaraka wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp yàlla na ko sunu borom tabaaraka wa taala boole nangul. di ñaan sunu borom mu defal nu ak dégg gu ànd ak topp ba lépp lu nu rotal ci jataay bi nopp yi dégg ko xol yi taataan ko sunu borom tabaaraka wa taala nooyalal nu sunuy cër ba mu jëfe ko te bu nu ko jëfee borom bi nga xam ni mooy nangu jëfi aji jëf mu nangul nu ko ma dhalika ala allahi bi azizin. Ali Coulibaly ñoo ngi dellu siwaat di àndaat ak yéen ci jotaayu l'islam bi Mame Ndack Thiam ca Suisse ak waa Suisse yëpp ñoo ngi dellu siwaat di àndaat ak yéen ci jotaayu l'islam bi. nekk ca France ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara ci ñuy bàyyi xel jataay bi la bokk soxna Kumba Diouf ca Belgique ak mbokk yi nga xam ne ni yëpp ñu ngi déglu émission bi di jaar ci YouTube bi wala ñu koy dégloo ci oustaz.net bi wala ci Facebook bi wala Seneweb fu mu ci di déglu ñu ngi jot bataaxal yi rawatina thème bi nu jël di nangu dogal mbokk yi ci bari gis ci seen bopp tabarakallahu am yu bari yum leen dimbale ci yi ñuy dund ndax xam nañ ne jamono fi mu toll nattu yi bari na jafe-jafe yi tamit bari na léeg-léeg nit ki day dem ba boppam tëju mu jaaxle ngir jafe-jafe moo xam ñàkk wala wéradi tolof yi gaar doomu aadama ci dundam waxtaan yu mel nii day gunge ñi tolof yooyu noonu le gaar ci seen dund ba tiitaange gi nu amoon ci seen bopp njortu yu ñaaw yu doon tàbbi ci seen xel ci yi leen dal ci yu mel nii la ñuy jëlee ne ndekete kat du la ma doon njort du la ma doon foog waaye ndekete yiw la ndekete xéewal la
ndekete yàlla deful ko ngir mbugal ma waaye lii mooy li tax mu teg ma ko tegoon na ko ñii tegoon na ko ñële amoon na fi daan na fi am tabarakallahu day formaté waat mémoire doomu aadama bi xalaat yu ñaaw yi doon tàbbi ci xelam ci ñàkk ci feebar ci tabarakallahu tolof yi loolu moo tax ñu bari di ci gis seen bopp ñu ngi sant yàlla ndax loolu moo doon njëriñu waxtaan wi biñ ko yëkkatee ci koor gi loolu moo taxoon ñu yëkkati ko muy nangu jaam bi gërëm gu mu war a gërëm yàlla ci dogalam nangu ko xam ne yàlla tegul kenn lenn ngir bëgg a teg kooko loola muy lu metti déedéet daa fekk ne lu nekk rek dafa am nu mu tëddee nu ko yàlla tëralee 1+1 = 2 googu ci nit du ca yàlla waaye léeg-léeg dafa valable fa yàlla du 100% nag fa yàlla waaye léeg-léeg dafa valable dafa am nu bindee àdduna mi ba noppi safara di lakke ndox di mandilaate ñam di reggalaate loolu def na ko ci bu ko neexee mu rocc ko safara du lakke ndox du mandilaate ñam du reggalaate waaye nag foofu la def yooyu mandi ci lekk ci naan regg ci lekk lakkee ci safara waaw noonu la def ci àdduna bi ci lépp tamit am na yoo xam ne ku ko bëgg te defoo yenn yi nattu yeey tax nga am ko am na yoo xam ne tamit ku ko def nattu yi la lay teg pour faxas ko ku ko def nattu yi la lay teg pour faxas ko nattu yi la lay teg pour faxas ko am na yoo xam ne ku ko bëgg nattu yi la lay teg pour jox la ko et cetera ba mu bari tabaarakallah su ko defee kon loolu mooy njëriñal waxtaan wi yàlla na yàlla def ñun ñëpp ñu gis ci sunu bopp te jëlee ci ay bind fa tabaarakallahu ñun ñëpp ñu gis ci suñu bopp te jëlee ci ay bind gannaaw moog àdduna ànd nattu yi gannaaw moog àdduna ànd kon war nañu fexe di ko mën a dékku te li ñu ci dimbale nag mooy ñu jëfandikoo sunu xel rek bañ a jiital sunu xol ni ko mbokk yi di waxee jiital sunu xel bañ a jiital sunu xol sëriñ Babacar Si daan wax ne xol lumière la waa xel lumière la xol lëndëm la ci jiital gi la doon wax jiital ne boo jiitalee sa xel lumière lay doon ñeel la boo jiitalee sa xol lëndëm lay doon ñeel la doo xam nooy def ndax da ngay tëñëxi rek sa xol nga jiital mais xel nag boo ko jiitalee da ngay naan tekk boo ne tekk wan la yoon tabaarakallahu su ko defee nag ci yu mel nii fàttaliwaat waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fàttaliwaat alquranul karim fàttaliwaat njàngaleem fóore ya sahabatul kiram taabiina ya seen njàngale yooyu day nekk bagaasu jullit li ma naan jullit dafa war a bari bagage jullit mooy lu gaar lu ñëw rek nga mën a am bagage boo génnee mu gunge la ca loola gaar ca loola ñëw tabarakallahu kon ñu ngi leen waxoon bi ñu mujj wax ne leen bu ñu delsee danañu wax ci yenent yi ak nangu dogal ak seen nattu yi leen daan dal pour wane ne ñu la gën fuuf dañ daan dund ay nattu tey kenn ci nun yeggul ci garaatu saxaaba tolloo saxaaba yi ci we tolloo leen fa rawatina yenent yi nag waaw rawatina yenent yi nga xam ne ñooy tànneefu yàlla ci mbindeefam yi yenent yi ñooñu dañ daan dund ay nattu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu imam Tirmidhi solo bi imam Tirmidhi génnee ne ashaddu naasi balaan al anbiya ñi gën a tar nattu ci nit ñi mooy yenent yi summa al amsal topp ña nga xam ne ñoo mel ne ñoom topp ña mel ne yenent yi ñoo gën a tar nattu yubtala rajulu ala xasabi diinihi yenent bi nee na nattu nit ki ci dayoob diineem noonu la nattoom di toll fa in kaana fii diinihi sulban ishtadda balaa'uhu su fekkee diineem dëgër da cee am diineem dafa dëgër nattoom dafa tar
wa in kaana fi diinihi riqatun ubtuliya ala qadri diinihi su fekkee diineem ak woyof da cee am ak sew daa am ci diineem woyof dañ koy nattu kemtalaayal diineem fama yabraxu albalaau bil abdi xata yadrukahu yamshi ala al ardi wa ma alayhi xatia nee na nattu du dañ ci jaam bi di dal ci kawam di dal ci alalam ba bàyyees ko muy dox ci kaw suuf te fekk benn ñaawteef toppatu ko gis nga loolu njëriñu nattu la ak it wan la ne nekkul ne ku nattu dal rek nga ne lu ma def yàlla comme ni ko Kiné Caam ak Yérim Caam di waxee bu nattu yi ñëwee rek ñu ne lu ma def yàlla sama dund gi dee sax ko gën lu ma def yàlla ku la wax ne bu nattu dalee ci sa kaw rek daa am loo def yàlla ku la ko wax déedéet du nattu bu dalee ci sa kaw rek daa am loo def yàlla yenent bi ne ñi gën a tar nattu mooy lambiyaaw yi ñi gën a tar nattu sallallahu alayhi wa sallam ne mooy lambiyaaw yi tar nattu lambiyaaw yi gannaaw lambiyaaw yi ña leen jege ña gën a baax saxaaba ya taabiina ya suñ la nettalee saxaaba yeeg seen dund nga xam ni tabaarakallahu nattu yàgg na Omar ibn al-Khattab Ali ibn Abi Talib Ousmane ibn Affan ku ci ne dañ la boom buñ la nettalee taabiina ya la ñu dund ci nattu kenn xamul nu mu toll sëriñ Moussa Ka wax na ko ca wolofalam nattoo di kerkeraanu lawliyaa yi ku weddi laaj ko xayrul ambiyaa yi kerkeraan nattoo di kerkeraanu lawliyaa yi ku weddi laaj ko xayrul ambiyaa yi waaw xam naa Issa Sall boo ko laajee kerkeraan mu ne la oustaz luy loolu luy kerkeraan yéegukaay escalier li yéegukaay bu ñuy yéegee nattu nag mooy escalier góor yàlla yëpp ci nattu lañ jaaree ba yegg ca yàlla mu ne ku weddi loolu nag sëñ Moussa nee na laaj ko xayrul anbiyaay muy ngën ji mbindéef di sallallahu alayhi wa sallam ku weddi loolu rek laaj ko yenent bi mooy xayrul anbiyaa mu cité ñu baree bari ci ñoom imam Shafii ak ñeneen ñu mel ni ñoom nattu yu daloon ci seen kaw su mal amsal ñoo ci topp ñu mel ne yenent yi ña topp ci ñoom ci mbaax seen nattu day tar gannaaw ba nag jullit yi góorlu léegi da nga gis koo xam ne ak a mën a julli waxtu julli du ko raw waaye dépense tëna ko nga gis koo xam ne bu duggee toilette du yóbbu ndox bay jàpp bay julli du yóbbu ndox bu duggee toilette du julli du woor demul mag daray lu baax defu ko te am na ay R+4 yu dul jeex 4x4 yu gaare compte yu 10 yëpp ma nga ca am na ko kooku léeg-léeg day jàpp ne kii li tax mu ñàkk sax mooy mën a jaamoom gi yàlla xeeb ko ci loolu fekk yàlla subhaanahu wa taala egul kële ñàkkam gi yow yaa ko gën kookoo la gën fuuf ndax la muy def ci jaamu yàlla defoo ko loolu yàlla seetaan ci maandoom kooku mel noonu mu mel ci ñàkk ci tolof-tolof yoo nga yor lu dul jeex xikma yàlla la yow da ngaa war a tiit ci sa bopp jaamoo yàlla ba noppi am teraangay àdduna loolu da nga war a tiit da nga war a tiit foo toll da ngaa war a tiit ndax dafa wane ne ëllëg bu la yàlla suturaalu dara doo ko am dara lépp loo def ci lu baax fii moom la yàlla di fayee noonu ëllëg boo faatoo mu duma la ndax sa ñàkk jaamu yàlla du la tooñ nag comme nim jayee Occident bi wala ñi gëmul yàlla nim leen jayee ba jox leen teraangay àdduna ju dul jeex mu teg ko ci seen loxo du dara lu dul da leen di fay li ñu def ci lu baax fii ci àdduna rek boo demee ci
Amérique, France, Belgique, Londres, Suisse, Canada et cetera nga gis ña fa nekk gëmunu yàlla gëmunu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga gis teraangay àdduna ji nekk ci seen loxo waaw lu baax liñ def la leen yàlla di fay defar nañ oto jullit ñi di ci war tabax nañi tabarakallahu ay dëkkuwaay jullit ñi di ci dëkk defar nañ avion jullit ñi di ci ajee ji màkk lu baax loolu ñu def jullit ñi di ci profité di jaamu seen borom yàlla da leen koy fay ci àdduna bi di yokk seen i xéewal loolu bu mu la wor ba nga yaakaar ne kii jaamu yàlla moom dafa defalul yàlla dara moo tax yàlla mayu ko teraangay àdduna déedéet àdduna benn passe-temps la rek dañ fiy jaar nii kese bu ñu ci paree dañuy dem dundaat dund goo xam ne nii mooy dund gu yàgg gi dul jeex muy dundug laaxira ga foofu mooy affaire bi dundug laaxira ga foofu mooy affaire bi bu soobee yàlla mu dencal jaam bi lu mu ko war a jox ci xéewal yëpp ba àjjana mu xéewloo ko wala mu jox ko xéewal fii jox ko xéewal fële bu ko soobee moom sunu borom waaye à condition lii dalal xelu nit ki mu wane ne nar na am xéewal fële gannaaw bi mu amee xéewal fii mooy mu gungee ko jaamu yàlla yaa ngi ci li la yàlla sant julli woor saraxee sàmm moytu lu xaraam bu la yàlla joxee xéewal da ngay kontaan jàpp ne kat yàlla dafa am ñaari àjjana yum la bëggal àdduna ak alaaxira waaye jaamoo yàlla teraangay àdduna ji ne gañ tabaarakallaahu ne xasar ci say loxo tiital de boo dee nit tiital su ko defee nattu ñi gën a tar nattu mooy lambiyaawu yi ak ña ca topp yeneen bi mu ne nit ki kem talaayal diineem ni mu tare noonu la nattoo mi di taree ci moom bu diineem dëgëree nattoo mi day métti su dee jullit fayaa la nii rek jullit fayaa léeg-léeg nga julli léeg-léeg doo julli sa yoon ci lu xaraam naanee càmmooñ lekkee càmmooñ ndeysaan jullit naanee càmmooñ jullit lekkee càmmooñ yi ak a bari jullit naanee càmmooñ te yenent bi tere ko de waaye ñu lànk jullit nuyu jigéen jullit nuyu góor yi jullit nuyu jigéen jullit nuyu góor yi yenent bi tere ko ñu lànk ñu bëri xam ne dafa xaraam ñu bañ ne duñ ko bàyyi nuyu jigéen nuyu góor weesu ko léegi dañuy accolade soo waxee ñu ne waaw mondialisation lañ nekk civilisation daal moo mayee cakas foon góor xoju foon jigéen sa diine xaraamal ko tere ko nga lànk ne doo ko bàyyi ndax sa métier mi moo ko laaj moom ngay fayee koo salaire soo dee ba dugg ci bàmmeel da nga xam ne def ndigalu yàlla rek a wóor bàyyi ay tereem rek a wóor soo dee ba dugg ci bàmmeel da nga ko xam waaye complexe roy ku doonul sa nawle jullit bi nawleem mooy mbokki jullitam ku dul jullit du sa nawle waaye ku fiy cakas yi da ngay xëy rek ñu robi la dara dafa baaxoo nag dafa lii dafa laa yàlla naan leen laay boo duggee bàmmeel da nga xam ne lay nit ñi di wax nekku fa la nga jëfa fa ne soo duggee bàmmeel da nga xam ne la nit ñi di wax nekku fa la nga jëfa fa ne ku ne na ci bàyyi xel sa dund gi bu mu yàgg ba nga teg ne doo dee déedéet te loo fi dund lu mu bari tey bu sukkuraan ñëwee nga fàtte at yu bari yi nga fi dundoon buñ la laajoon ñaata at nga fi dund dag naan dafa mel ni daal damaa xëy gontu rek faatu noonu lay mel te loolu exemple bi ma la ci jox lu yomb la na la dara di métti rek mboolem bànneex boo mosoon a am ci àdduna fàtte nga ko bëñ na lay métti bëñ buy métti rek na la gaar bopp buy métti na la gaar fàtte nga mbooleem loo mosoon a bànneexu ci àdduna te loolu méttit la rek léeg-léeg yàlla saafara ko nga wéy di dund anamook sukkuraat dikk anamook nga faatu fàtte nga jeex na coupé na li tax ma indi loolu yëpp mooy jullit fayaa nattu bi koy dal yeneen bi nee na léeg-léeg du diis nattu booyof lay doon ka gën a tar ni muy dundee diine kooku la nattu bu métti bi dal nga defee jullit fayaa bi naan xamoon naa ko non lii laa dafa war a lii laa mooy damay wax rek léegi ci jamono ji tey nitu diine bu fi nattu dal imaam bi wala ustaas bi dañ ñaan waaw xamoon nañ ko dañoo tar dañoo métti dañoo lii xamoon naa ko man a tus nga xamutoon da nga ko yéene woon rek
waaw da nga ko yéene. ku fi nattu dal nga nekk kuy góorgóorlu ci sa diine waxta yàlla tax ñu ne xamoon naa ko man bettu ma woon te xamoon naa ko ki gat kàcc rek ngeen baal ma waaye noonu laa koy waxee mooy rax ci dëgg lu dul dëgg mooy kàcc. loolu la wolof di tuddee kàcc. da nga ko yéene woon rek nangami at yaa ngi koy bàyyi xel ba xëy tey benn bis dara dal ko nga ne xamoon naa ko waa léegi bu ko loolu dalutoon nag bu ko loolu dalutoon ko defee jullit buy góorgóorlu ci diineem nattu dal ko fayaa bi naan xamoon naa ko man bettu ma woon te fayaa rek ka tax kat sa xel mi nekkoon ci loolu pour mu dal ko mais léegi yow loolu bu la dalee nag keneen tamit ne xamoon naa ko rek. su ko defee njëriñu nattu gis nga li yenent bi wax nattu boobu di dal ci kaw jullit bi nee na da koy topp di ko fóot ba dootul deseeti bàkkaar. yéen nga gis ku feebar bu métti dal tey opéré suba opéré traité wala analyse tey rajo tey garab yu dul jeex docteur yu dul jeex hôpital yu dul jeex fu ne mu dem fa tëddaay bu yàgg métti fekk yàlla la mu ca jublu mooy dafa am ay bàkkaar yu baree bari yu mu bëgg a fóotal jëmm jooju wala mu am garaad yu kawe yu mu ko bëgg a yëkkatal ca àjjana tax mu teg ko natt bu tar bu métti bu yàgg boobu noonu le mu teg ko. yenent bi nee na bu natt boobu taqee jaam bi du ko ba lu dul ne fóot na ko ba mu set wecc ak i ñaawteef sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax. waxaan na ko ci beneen xadis borom kanzul umma lañ koy indi ne ñi gën a tar nattu mooy lambiyaaw yi gannaaw ba saalixuuna yi ñu baax ñi. nee na kenn ci lambiyaaw yi daan nañ ko nattu ba dootul amati lu dul benn abbaaya lay am abbaaya ba rek lay jël la ma soo ko sol ko. mu ne ñenn ñi ci ay yenante dañ leen daan nattoo téeñ ba téeñ yi moo leen di rey waaw téeñ waaw ñu bari xam nañ lii téeñ rab boobu di nekk ci bopp wala ci fu ko jege ci yaramu doomu aadama téeñ am na yenent yoo xam ne téeñ a leen rey dañoo téeñ mu jàpp leen ba moo leen faat téeñ xoolal lu doy waar yooyu. te nee na yenent yooyu natt bu leen dalaal dañ ciy bég comme cadeau bi nga xam ne moom la nit ki jox moromam ni mu ciy bégee waaw comme rek ma toog ndey màggat ne ma collier bi yaa ko moom ma ne ko bég naa ci kontaan naa ci tabaarakallahu wala ñoom maam ndaak caam tabaarakallahu noonu ñu koy defee loolu yaa ko moom ma ne lii de bég naa ci noonu may bégee ci cadeau boobu jógee ci sama mbokk jullit yenent yi tamit natt bu bàyyeekoo ci yàlla noonu lañ ciy bégee ndax dañuy jàpp ne cadeau la bu leen yàlla envoyé. xoolal niveau bu kawe boobu ñu yegg ñun bu ñu dara dee métti ñu tiit suñ bopp man lu ma def man mbaadu dañ maa nangam mbaadu lii ñaaw njortu tiit ci sa bopp waaye ñoom natt bu dalee ci seen kaw dañuy bég comme cadeau bu bàyyeekoo ci sa mbokk noonu nga ciy bégee kaabul axbaar ni lambiyaaw yi alayhimu salaatu wassalaam dañ leen daan nattoo ñenn ñi ñàkk ak i nattu yu tar nee na dañ ci daan bég mbégte lu raw nu ñuy bégee bu leen nattu dalut ci nattu la ñuy gën a bégee ka ñàkk nattu nee na nattu dafa nekkoon lu doyadi ci lambiyaaw yi lu ñu doya daloon la nattu du dara ci ñoom te nee na nattu daan na yegg ci ñoom ci yenenti yenn yi ba téeña leen di rey kaabul axbaar nee na ñenn ci ñoom daan nañ yegg ba téeñ moo leen di rey nee na kenn ci ñoom bu toogaan dara dalul ci kawam dafa yaakaar ne dafa tooñ yàlla dafa def bàkkaar bu tax loolu jural ko nattu dalul ci kawam bu ñu toogaan am mbégte lu leen gaar ñu kontaan seen yaram sedd dara dalu leen tabaarakallahu dañuy tiit ci seen bopp ñoom lambiyaaw yooyu yaakaar ne mbaaru dañoo tooñ yàlla
waaye bu leen nattu dalee ci lañ ji amee kontaanteeg mbégte ne defal nañ yàlla de lum ñu xéewalalee nattu bii nii. loolu laa leen mos a nettali ci Cheikhul Hadj Malick ca njaar ne mu fekk fa mag ña ne leen dafa bëgg ñu ñaanal ko yàlla jàng kaamil ñaanal ko. ñu ne ko si lu doon soxla si mu ne da ngeen ba mu bëgg ngeen ñaanal ma yàlla fàttaliku ma ndax dafa jàpp ne yàlla daf koo fàtti. ci lan mooy dafa toog diir bu yàgg dara dalul ci kawam dara dalul ci njabootam benn nattu dalu ko benn nattu dalul njabootam diir bu yàgg mu teg ne yàlla daf ko fàtte. mag ñi jëfee ndigal jàng kaamil ba jàng kaamil bi kaamil bi yeggee ba ñuy jàng ñaan nga ci la am fas wu rëppatal ñëw ne ko si sa sàq ma de lakk na mu ne alhamdulillahi rabbil alamin bi yàlla fàttali ko alaaji Malick dégg nga loolu ñun buñ ne sa sàq la sàq ñu xamul sàq mooy ñu ne la sa ravitaillement yi nga dencoon yëpp lakk na da nga jël sa benn magasin def fa ceeb def fa diwlin def fa suukar def fa meew def fa lépp looy dundee ci at mi laa wax de waxuma benn weer sàq buñ bayaan nawet bi ba pare seen dugub dañ am yëpp jël ko stocké ko fenn pour war ko continuer dundee at mi di jël ca sàq ma di bojj tabaarakallaahu defar seen laax wala seen cere wala lañ cey defar seen ñeleng ak yu ni mel loolu mooy sàq mooy sa dund at ñu ne la xëy na lakk na biñ ko annoncé loolu mu sant yàlla ne yàlla maa ngi sant yàlla bi mu fàttali ko alaaji Malick xoolal ñoom seen niveau yooyu noonu li xoolal seen niveau yooyu xoolal seen niveau yu kawe yooyu ñu yeggoon. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ne dafa mel ne maa ngi xool yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bis muy nettali benn yenent ci yenent yi salawatullahi wa salaamuhu alayhim yenent boo xam ne aw nitam dañ koo dóor ba xaañ ko ma ngay fomp daraja ci kanamam naan yàlla jéggalal samay nit dañoo xamul te loolu yenent bi moom ci boppam dund na ko sallallahu alayhi wa sallam ku ko gënoon a tar nattu yenent bi ku ko gën a tar nattu sallallahu alayhi wa sallam koo xam ni te Yàlla Muhammad gane àdduna nekk ak yaayam bi mu demee ba fer yaayam yóbbu ko ci ay nijaayam ca Taayif mu leen doon seeti ba muy wëññeeku ca yoon wa ànd ak Ummu Ayman ca yoon wala yaayam faatoo mu tiim yaayam sukkuraat ba faatu yenent bi dund ci kër goo xam ne ci ñàkk la ñuy dund dañuy toltolaan dañuy foraatu dañuy dëbbadaaxe pour dund Abu Taalib moo jurul yenent bi fas jom dem di sàmmi ñu koy fay ak di commerce ngir am lu mu dimbalee Abu Taalib ba xëy rek yàlla yónni ko nattu ye gën dafa weddi suñ diiney maam yi li suñuy maam gëmoon la ñëw dàq ko waaw bu doon jamono ji la ñu tuddee ko terroriste waaw bu doon jamono ji la fi jamono yegg ci mbon ak yàqute ñu tuddee ko terroriste sallallahu alayhi wa sallam ñëpp jël ko teg ko bët pexe yu nekk ñu fexeel ko moog ñi ko gëm rey Sumayya ci kanamam ku ko gëm waa kër Yaasir fitnaal yañ leen fitnaal Bilaal dóor xaañ rey ñu ko gëm embargo ko 2 ans yu teg bu kenn jëndanteeg moom ku buy jaay bu kenn jënd moom ñu ko gëm bu kenn ñaani ci ñoom soxna ku mu ñaan soxna bu leen ko may embargo ko 2 at ak lu teg yenent bi nekk ko ci àll bi nekkul màkk moom ñi ko gëm ñu nekk ci àll bi xoolal loolu
sedd di leen fa fekk tàngoor di leen fa fekk ngelaw la di upp ci seen kaw dem ba amatuñ lu ñu lekk ñuy fàq ci xobu garab yi di lekk moog ñi ko gëm mais reculé wuñ dellu wunu ginnaaw waaw reculé wunu dellu wunu ginnaaw dema dem ba yàlla jeexal loolu jeex ñu teg ci ay fan rek mu ne xëy na nattuy jeex ka gënoon a mag ca ña ko doon défendre muy Abu Talib faatu ñu naan kenn des ci ñi ngi ko doon rusee muy Khadija musul Abu Talib 3 jours après Khadija faatu deseetul kenn ku mu wéeru ci moom ku dul jalla jalaaluhu wa abda kamal noon ya nag feddaliwaat seen nooneel ak seeni pexe jëm ci moom ak ñi ko gëm mu xam ne xajatul màkk mu ne naa dem samay mbokk yaay ndax ku say mbokk bàyyi xatal nga sañ a seeti say nijaay mu dem Taayif ndeke de fa la mbir ya gënee tar ka mustajirin bi amrin min inaadihimi dem wax leen la mu dund màkk nattu yam fa dund teg ne fa lañ koy naan dalal fii ñu dalal la waaye defuñ lu dul boole ko xale ya ñuy sànni xeer xaje di mbow fa lañ ko jamee ba tànk ba di nàcc Zayd ibnu Haarisa moom àndaloon dañ ko xaañ deret ji sangu ko sallallahu alayhi wa sallam deret ja jógee ko ca tànk ya di yool jëm suuf yàlla xam ne deretam bu yaa laalee suuf àdduna bi tukki ci saa si Jibril wàcc ànd ak malaaka mi yor montagne yi sa borom ma yebal waxal loo bëgg mu def Makka ak Taïf tey bu la neexee ñu effacé leen ci carte àdduna bi du ñu exister ci waxal loo bëgg mu ne ko igfir li xawmi fa innahum laa yaalamuun neel yàlla allahuma yàlla jéggalal samay nit dañoo xamul sallallahu alayhi wa sallam xoolal natt yo jeexul ba yàlla rañaane ko mu ñëw gàddaay ko rañaane ko kon mu yéeg jëm ci asamaan wàcc ñëw wax ko ñu lànk ne gëmuñu ko far ñu bari ñu duggoon ci lislaam xëy génn ci ne waa ji nag fi mu toll nii dafa am lu ko jàpp ndax génn guddi nga naan dem nga baytul muqaddas ak na mu sore yéeg nga jëm asamaan ñu ne fa nga yem nga yegg juróom-ñaar jaar nga fi àjjana jaar nga fi safara waxi nga ak yàlla suñ waa ji daal dafa am lu ko gaar ñu bari tubbi mbir ya gën a tar ba xajatul màkka mujj gi ñu mujjoon tëral pexe pour léegi ray ko rek a des nañ ko rey seet ay ponkal yu am doole jox leen ni jaase ñu tëru ko buy julli ji fajar jaas yi dalandoo ay mbokkam munuñ lu dul laaj diye ñu jox leen diye coow li yam fi ca guddi googu la yàlla jox ordre yenent bi ne ko tey bul fanaan defal lii jàngal yaasin ba fii tufli ko ëf ko ci suuf si sànni ko ci sa kanam mu def ko gaañ a nelaw ba biddanti naaj ba moo leen yee yenent bi dem ànd ak saxaaba yi ca xuntuma 8 jours mu traversé ko diggante Makka ak Madina lu mat 500 et quelques kilomètres mu dox ko mook Abubakarin Siddiq rekk mi mu àndal ak ka leen doon tegtal yoon wa ba yegg Madinatul Munawwara noflaay yenent bi dund ko ba keroog muy sàngoo suuf tey bu paree ci lii jàll na ca léeg pare na dem Madina dalal nañ ko gaa waaye mu xëy nag war a xeexi war a guerre war a attaquer yéefar yi war a riposter sallallahu alayhi wa sallam natt yooyu yëpp yenent bi dund ko traversé ko salaa alayhi llaahu kooku ku muy sa yenent lu la dal ci nattu nga war koo mën a muñ waaw kooku ku muy sa yenent lu la dal ci nattu nga war koo mën a muñ su ko defee mbokk yi lambiyaaw yee ngi noonu tuddal nañ la yenent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen yoon danañ la ñëwal ci Ibrahima ak nattu yenent yàlla Ismaïl doomam ji ak nattu yonent yàlla Ayuba alayhi salaam ak nattu yonent yàlla Suleymaan alayhi salaam ak nattu yonent yàlla Isa alayhi salaam ak nattu incha allah ci waxtaan yi ñëw danañ ci dikk yow bu ci yàlla andi ñu déglu lii te ñëw ñu yéen ci ñaanu bis bi balaa ñoo yëkkati jataay bi. barakallah lu gàtt la bu la nit defalee teraanga nga wax ko baat yi yeneen bi nee na bu tagg amoon fu muy yem yegg nga fa tagg di yem bu tagg amoon fu muy yem sallallahu alayhi wa sallam mu ne yegg nga ca njobbaxtalu tagg bu la nit defalee yiw nga wax baat yi
mooy lan jazakallahu xayran. Usaamatu bnu Zayd radiallahu anhuma moo nettali ne yenent bi nee na man sunia ilayhi maarufun fa qaala li faacilihi jazakallahu xayran faqad ablaga fi sana. képp ku ñu defal njekk defal la teraanga sa mbokk jullit defal la teraanga moo xam da laa jubantil sax sa dàll teraanga la ngay jug di dem mu jubantil la sa dàll nga sol ko sax teraanga la. ku jël ci ñaqam jox la teraanga la. ku jël ci xam-xamam baaxe la teraanga la. ku jël tabaarakallahu kàddoom yu rafet conseiller la nga xam fi ngay jaar teraanga la. lu mu ci teraanga sa mbokk jullit defal la ko nga ne ko jazakallahu xayran jazakallahu xayran. yenent bi nee na tagg bu doon am njobbaxtal yamukaay frontière yow yegg nga fa yegg nga ca terminus su tagg waaw yegg nga terminus su tagg jazakallahu xayran. baat la bu gàtt nañ ko man mooy li wolof naan yàlla na la yàlla fay yiw noonu lañ koy firee yàlla na la yàlla fay yiw mooy jazakallahu xayran. ku la defal teraanga nu munti toll nga wax ko baat yooyu bu tagg amoon fu muy yem yow yegg nga fa tagg di yem ci baat boobu rek nga wax jazakallahu xayran. su ko defee nañu ko man te di ko wax ku la defal teraanga nga won ko ne ko tuutiwul ci man awma lu gën a rëy nag ne la yàlla na la yàlla fay. waaye mbaadoo la rek ni ko sëriñ Mansour doon waxee ne mbaadoo la weesu lu ñu la defal ci teraanga nga guuxi leex ne daa ko yeyoo. koo xam ne bokku leen lu dul ci aadama ak awa mbaaxam rek ka tax mu yëkkati teraanga defal la moo xam ci kàddoom la moo xam ci dooleem la moo xam ci ñaqam la moo xam ci xam-xamam la nga guuxi leex ne daa koo yeyoo mbaadoo la weesuwu ko waaw mbaadoo la weesuwu ko. su ko defee ñu ba ci xel bu baax yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp defal leen ko fa lillaahi alhamdu sukuru. dund ak dëkkuwaay waruwaay koddaay yàlla yombalal na ko sunu borom musal nu ci gàtt fan ak deegu ñaaw musal nu ci mbugalum bàmmeel ak tiisu yomal xiyaam bu ñuy peser jëf yi ëllëg suñ jëf yi baaxee yàlla na ëpp yu safaanu ya bu ñuy jéggi siraat yàlla na nu gën a gaaw melax. yàlla boole ñu ci ñuy dëkk ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ca biir àjjana illiyin wa ma dalika ala allahi bi adidin. rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasanatan wa qina adaba annar rabbi xfir lii wa li walidayya wa lil muminina wal muminaat yawma yaqumul xisaab. yal na yàlla yërëm nu yërëm sunuy ñaari wayjur jéggal nu jéggal sunuy ñaari wayjur jéggal mboolem ummatu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.